jamono bi nga xamee ni nit ñi ñu ngi wax naan xëy na am na ñoo xam ni bu ñu la jàngalee Fatiha xasaraat yi du la lekk ci bàmmeel am na ñoo xam ni bu ñu la jàngalee Fatiha xasaraat yi du la lekk ci bàmmeel xasaraat yi mooy insectes yi jamono biñ koy waxal Maodo génn di natt lu përëgam ñu natt përëg ba mu mel ni përëgu perantal ci tuuti mu ni léegi nag ñeme naa dem ci bàmmeel def faas xasaraat yi ñépp a feebar xam ni ndeke yëpp yi ëpp na solo noonu